marche bi nga waxoon. marche boobu saay am na sama dama jàpp ni. li ko lal jubul. même bu dañuy défendre mag ñi. ndaxte vocal yooyu bu génnoon dëkk bi toj. même bu ñoom ñiy marche bi laax de. ñoom maam Matar bu Jamra. ñoom Cheikh lu tax sax maam Cheikh. bu aayee maam Cheikh Mbacke. ak mbaalo boobu. ñoom seen bopp seen pas-pas ci marche boobu ñu def sellul. salaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu leen nuyoo dafa am ay kàddu yu gàtt yu ma bëggoon a jàllalewaat dama gis. ci internet bi léegi nii ku ñuy wax professeur Omar Diagne yaakaar naa bu ma juumul mu am ay kaddu yu ñagas yoo xam ne da ko yëkkati jëmale ko ci marche bi nga xam ni mboolem mbootaay yi nga xam ne dañuy xeex ñi fi bëgg a jëlee njàngale mag ñi moom lañ organisé woon. muy waa AIS maam Cheikh Mbacke waa aar ndonoli bu sëñ Modou Bara Doli Xudaamul Xadim bu sëriñ Amsatu Mbacke man mi ci la bokkoon ak jëf jël bi nga xam ni sama organisation la ak yeneen yu bare bare yoo xam ne mënu ma leen a lim mu yëkkati kàddu yu ñaaw nag di xaste wane ni ñooñu nga xam ne dañ doon organiser ndaje ma duñu ay roywaay nee na dañuy saaga mag ñi ñoom it dañuy saaga Seydina Ali dañuy saaga ku demoon dañ koy saaga ma bëgg nag mu wan ma rek mu jox ma benn audio wala benn vidéo boo xam ni kenn ku bokkoon ca ndaje ma rek mas na cee wax genn kilifa ñu mag ñooñu lu ñaaw bu fekkee li muy wax dëgg la na génne benn audio rek bu gàtt wala benn texte buñ bind wala benn vidéo rek boo xam ne kenn ku bokkoon ca organisation boobu bokkoon na mas na ko dégg mu wax lu ñaaw jëme ko ci mag ñi te waxin moom ko wax nag boo ko seetee sax day mel ne kon moom ginnaaw nee na ñooña dañoo bokk foo xam ne dañuy saaga Seydina Aliou dañuy saaga sahaaba yi àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon day mel ne kon dafa nangul ñuy saaga suñu mag yi seen jëf kon loolu lay niru te loolu nag boo ko xoolee sax dafa am sabab ndax Omar Diagne moomu boo ko seetee moom Babacar Mboup ñoo bokk seen organisation bi ñuy wax aar mbon gi ñoom bañ ko sosee yàgg na Babacar man xam naa ko bu yàgg yaakaar naa boo koy xam boobu ñu bari xamaguñ ko daana ñëw sama kër di fay yandu ñu jaxasoo woon ba ñu dalee yëngutoo ba léegi nag man mosuma gis benn action bu am solo bu envergure wala benn résultat boo xam ne atteindre nañ ko lu dul xanaa daje rek wax seen i wax dem ñu ne dañuy xeex laïcité dañuy xeex laïcité dañuy xeex lii dañuy xeex laa waaye ba léegi nii ay slogan creux rek ngay dégg waaye benn action bu concrète wala benn résultat bu ñu mës a atteindre mosoo ko dégg te man laïcité lu muy bon man moo ma gënal ñoom ña ñuy défendre man moo ma gënal salafisme parce que laïcité moo sos état Sénégal yaakaar naa ca Senghor la tàmbale woon ba léegi te booba ba léegi yoonu Murit par exemple yoonu Tijaan ak yoonu Xaadir ak Laay ñëpp booba seen doole demagul nii waaye dem nañ ba léegi seen doole àgg na foo xam ni yaakaar naa bu fekkente ni action yi laïcité boobu mënoon na ko contrer kon fi mu agsi du fi agsi waaye nag boo xoolee salafisme moom ba mu commencé dugg ci réew mi ak léegi yaakaar naa ay fukki at wala ñaar fukki at ak yooyu yu néew ci lay toll waaye boo xoolee ba mu fi duggee ba léegi li mu fi yàq ak li mu wàññi ci këri diine yooyu kenn mënu koo lim ndax ña cee yëngatu dañuy doon ñoo xam ni dañoo bokk ci këri diine yi waaw boo këri diine yi xam la fa nekk lépp di yàq ruuru di yàq ca suuf waaw kon ñooñu seen action day gën dafa ëpp efficacité ba tax na man bu fekkoon ne dañ may tànnaloo moom yaakaar naa man doonu franc-maçon sax man moo ma gënal doon ab salafiste voilà te ñoom gis naa ni nag mel na ni ñi ngi bëgg a jege ak ñoom ndax seen ndaje mi ñu mujj organisé ci jàkkee ju àggagul jooju ñu ko tuddee invité nañ fa Ahmed Lo mu nekk fa invité d'honneur mu jox ko fi cër bu mag te boo seetloo maam Cheikh sëñ Xaadim Awa Ba bi muy wax Omar Bachir Diagne nga ci gannaaw am ñu mu doon waxal mel ne da doon kaas protesté ne lu tax ñuy jox maam Cheikh mu wax
te maam Cheikh di jullit yor organisation boo xam ni ba mu dalee xeex yëngutu ci lu aar mag ñi yàgg na waaw moom mu bëggoo tere moom mu wax waaye Ahmed Lo nag dañ ko yaatal moom ndax wala nag dañuy ko ëmb sa sanqal ëmb sa kersa parce que ñu bari wax nañ ni nag defe nañ ni sax mu doon nii ab loxoom da koy dugal ci jibaam nag di ko jëmee ci ñiy yëngutu ci organisation boobu ñu tuddee seen bopp aar mbon gi. te leneen li ko firndeel itam soo ko seetloo émission bi nga xam ni Moustapha Sylla ci Sud FM doon na ko def Babacar Mboup intervenir na ca di nu song ñun ñi nga xam ni dañuy yëngutu ci di xeex ak salafiste yi mu ŋàññu nu ca indirectement subtilement xas nu ca défendre ca Ahmed Lo ak ñi mu àndal donc yaakaar naa wuuteeg biirug lislaam bokkut ak wuuteeg koo xam ni moom dani la li nga damay doxal li nga nekk teg fi man li ma bëgg yaakaar naa loolu du ko wuute moom mooy kenn ku ne da ngay gëm la nga gëm te respecté la keneen nga gëm boobu wuute la ñuy wax waaye nag jógal ma toog moom loolu moom bu wuute loolu moom ak ñàkki teggeen la ko xamadi waaw mu mel ne day justifier loolu di ko défendre ba pare nag ñun ñi nga xam ne mosunoo dégg nag ci lan lu bon lu rek luñ man lu ne ak li ñuy néew doole ñu ngi koy def ngir xeex ak ñi nga xam ne dañu fay taxaw tem ngir bëgg fee jëlee njàngu mag ñi mu doon xas waaw boo seetloo looloot moom itam Omar Diagne professeur Omar Diagne moom it feelu na ko baamtu na ko ci yaakaar naa site bu ñuy wax Seneweb wala Sénégo waaw xas ca maam Cheikh Mbacké daanaka tudde ko ca sax tur boo xam ne bu teggi na di la waaw ma jàpp ne nag ñoom ils sont descendus trop bas vraiment maanaam suufe nañ lool léegi suufe nañ trop parce que ñoo xam ne dañoo jàpp ni seen xam-xam ak seen i lijaasa egg na foofu ñu dem ba nekk ci ay querelle de bas étage ngir alali àdduna dong vraiment loolu man naqarul naa ko trop di ko ñaawlu waaw gën na maa bett nag trop ci Babacar Mboup aussi waaw ñu xam ne nag ak murit moom dum laafa mu ñuul am maxtooku mbaay laat rek fu ñu la fekk nga yor ko déedéet loolu c'est l'habit ne fait pas le moine waaw li am solo mooy li nekk ci xol bi ndax loolu ak boy dana ko mbuboo ngir mën a lekk ci bëy yi waaw kon nag nañoo def attention bu baax a baax noo si dellu si waat nag en détail parce que dama nekk nii ci autoroute Milano Venezia xam naa enregistrement bi leerut waaye dama mënut a xaar moo tax ma di ko def nii en mobilité asalaamaaleykum wa rahmatullah